mom xaliss bi kon yow dañ la signal 90 ans yo xamné malé nga ko wara def ci entreprise bobu entreprise bobu fa nga wara def né nañ la bo xasse signé xaliss bo manam xaliss bu génné yow bo déé sax sa famille ñoo jot xaliss bi mané ah bon légui sama la né ah bon man xel na nga gudd ma wax sama xel mé nanguma ko wax ci baax sawaji genn manako sawaji muné mako bañu genn manako sawaji muné mako dag may wax carrément lu fi né man so doomu nday jël yu man ko nday waw buma irém fo suñ nday ñoo bokk nday ak bay manako boy muné carrément kay nga wax ma lu fi né mais li nga wax ni muné mako dal sama xel ndax signé entreprise war na lay jox kayit bo xamna mo la wara duggal entreprise ba wala ñu jox lu leneen ndax yow dag na mo jappal na la place place bi 50000 lañ ki ke jappal na la place ma ñew place bi gisuma ci dara légui yow fundel man li nga wax dul sama xel wax ma carrément lu fi né muné ma bo bëggé dégg dëgg man sama ben xarit bo mbokk nak di jangé kërma ji wël mom moma nax duggal ma fi légui nak licenseur ko man ñak fexam mo duggal li motax man nax la andi la fi manako mané ma dama la jaay ben société bu ñu wax ay indien ñum la la jaay 550000 yi ma di wax damay fël ndax ku xam lu fi nek do fi ñew ni ma xol ko mënu mako def manako yow kon sa dom nday ngay jaay mané mo li mo fi am mais légui sa grand bu la woy nek dama fi def ben formation irsan ñi nangu sama xali lañu gis ci man nangu nañ ko ñu nangu jël sama crédit sama téléphone ñu wote ji mais sama téléphone dama ci régler lo xamni lo ci wax rek dama koy dégg ñu yidi crédit mu wara wote Sénégal yépp mané wa baxna abo légui nak man ma ngi la sama plan gis na ñoo xamanteni dañuy ñëw di jëmut grant bop ñu la fi ñun lu ñu neex sa ñu dox lu ñu metti sa ñu ba amut kenn ku fa ñëwé duggu nga wax la fa nek dañ lay ray ligne yow la fa nek lan la fa nek dara ne ko fa tous dañuy nax fi Sénégal di informer Sénégal man gis na ñoo xamne neena ma seen nak lañ jaay tay la ko dem ñi def frais banque dem ta son waju mo fa duggal sama doom day neena ma defal frais banque nga ñew lebal xaaliss nga ñew dooral ku nga ñew jaay sa terrain bi nga ñew ndax bo fi def 2 mois dang koy fay lu na duggal man nako man nak sumay dey dama andi sama kor ndax ma ngi liggéey mas ma ngi tiy ay xaaliss jàmbur mais xalaatu musay ñëw sama xaaliss bopp si laay ñëw ni laa ko waxee ma ne waaw baaxna saa yow matalee nga ñëw léegi nag bu ma tëyee 450000 sama poos mu ne ma boo ñëwee ma matali la ko ma ñëw ñoom fekk naa dara muñ ko mais dëkk bi boo xasee ba na ca bañ teg la bët nga bëgg retourner ne lu ma gis fi doyu la dañ lay jàpp yow la ñal lañu def ñu ngi wax ne suñ la bëggee jot téléphone affaire bu doy war lay doon ndax dañ li timak ay gon manam ay arme ngir wax lolou amul lolou mom ndax deug la mais lo amul li deug la ndax doucement ba sa way bo yobou nenama nenako sa way nañ la doucement manuma doucement nañ bay ba ñet fani mat sa formation par ñu dem fa doucement mom dem fa mais xamna na jamu neeku fa amul kenn doom Senegal bu ñewé dugg fa wax la fa nek de fi neexut bu ñew do ko deg fi neex na ñew la ñu ngi ci jamu da nga gis ku joy ba sa ba neewi ba nga xamne yow mi waye lo meuna wax moy fi neex na ñew la ñew leen liggey bank bi legi ben sect bo xamne ay bandit do nga fa nek li man ma la ko xamal ma dem ba ci bir bureau ba fanan na fa 2 jours def na sen cour bo fay dugg luñ lay wax moy luñ bi def manam suñu sekkar ko wer dañ lay ray man jël na sama xel wax sama xel ne doomu adama la mëna doon duma jaamu ci yalla ñu bëgg ko yaq ci ben man na di man mom ko gënal ndax dañ lay détourner luy julli dañ koy rocc ci yow duggal la benen formation nak digna gaay na duñ ko tudd dañu bari doole ay bandi legi nak manalen nak man mom inshallah rabbi damay dem amut ben doomu adama bo xam la fa nek ci doomu adama ak ci ay gan amut kenn ko fa ñëw bouger ñett fani buñu paré ci yow par nañ ci yow bu la nexa sañu san levé da wax ñu lay localiser po gëné fof mësuñ dalé signalé ñu japp la té nenañ la ci bit bureau bi jangal nañ la bo daw ben yoon ñaar ñett dañ lay ray mais jangale wuñ la ko non dañ na la code bi buñ la ko joxé nga joom dugg ci mu signalé 1 nga dugg ñu attention modou djouf ndax yow ya mo code bobu ñu la waaw nga joom duggat dañ lay bolé ko dooro fay ko lool moy bu yow ya ngay xel moy lool dañ lay ray ndax code bo xamné xaaliss bo gisoo xamou fu ñu joggé yow bu day yew nga tout da nga wara xamné lool du dëgg légui yow modou gën nga fa say mbokk sénégalais ak say mbokk salon sax ndax ñu nga kërma ci ben sank kërma ji wër waaw deug la man gis na fa ñoo xamanteni ndaysan xamna len sen tour amna ndaw so xamna xamanteni nañ fu mais duma jaar ci touram mang fa karma jiwel gog sax la dekk ak boy bu dekk ndiejen diwanu ñor bi ñaarel ko laaj ma la fa la dekk ma ngi dekk diwanu ñor am walu ma ngi dekk fi lay senegal dal ma ngi wax senegalay ndaw ñi yewoguñ ci affaire bobu mais man ma dugg ba xam la fa nek dama daw
daw waxila rek bamay dem ñaari sag la yobbu du ben sag bu mo top ñu ci wat sama xaliss bamay rew lepp lo xamne dañ la yaakaroon ci man manam ak ndimbal yalla fu mu la fekk bu taxu do ma yor xaliss bo damay dey jali ndax xal bobu bi ci mali ñoo fay daw dara lu fay daw te ñu di yobale kenn bi ci état la ñu liggéey amul kenn ku ñu yobale ci xaliss bi ñoom fiñ dëkk ak fu dëkk ba rew ma nekk dëgg dëgg dal fa sori ak bamako kenn xamul num tollu ci aduna da ngay dox ba melni koy dugg ci bir asaman montagne yo xamne kenn xamul num tollu da ngay dem ba fa bisse yam fa bisse da ngay dox ba fa ñem ci dëkk ba nga sogu wacc jurat ay moto ñu sogla yu jallé fofu légui avant ñuy wax naka nga def ba recc ba ñitt ci ñëwaat fi Sénégal ñëw fi nga xam moy sa kër soofé gi ñëkk ñaata sénégalais ngay tayma japp na ñuy fa man dal lama xéme dal do témir doomu adam yi mom day tek ndax buñ xé buñ yéggé santour sa yaram day daw kenn xam nuñ doon te manam kenn ñëmu man luma gëna metti dañu wo say parents nela waxal ma kay kay fi nga fenn waxal sa parents ko li ak li moma kala legi yobande len ma xalit buñ mako yobande dama jall dina jall ma ngi wara djegi ci barab sangam ma ngi ci peg dex gi wala ma ngi def li legi xalis moma tere ki xalis moma tere jall buñ ma yobande 500000 ma jall wala def na concours sangam legi admina legi yobande lema 500000 han ma ki ko sama concours ma réussir wala xolal ay fen manam bo xey ba jandi sos fen ngay jang ay fen rek ngay jang legui say parents lañ xam ci kër ga ñu mirage ko jaay ko dugalal la ñaat dërëm buñ la ko dugal ñaat dërëm do ko ci tek bat amna ñu ne ci grand ñum lañ ko dugal ñoo ko retirer yow ñaata la la say grand wala say wayjur yu ne ci li nga wax ni legui nak man nak bama déparé bama démé ndax bama dem fi ma ngi yobale 450000 saway bañ compté compté nañ 350000 legui mune ma legui nañu wax saway buñu dugalé xaaliss 550000 lay avir tollu legui mom ci gatal sama 18000 mi ngi ko tiyé pour manam bu waji dugalé xaaliss ci gatal waji dugal na ma 250000 ñu tek manam sa grand mo la ko dugal na ma 250000 laaj waji fogal ba na ko ndax ñewna mëna ko waw ñewna waw mo wax ak sama doom nday bu fa nek mëna ko gis nga mëna message bi ñewna waw légui 550000 man la mëna ko day tek du mat da fay tek mëna ma lo bëgg lijeenti ni te yow 500000 gi so ci dara 550000 ba legui may wax ay kay lañ tek fen xoy xassa xusu xusu manam bo dem ba sax nga neuma signetuma sax dañ lay yow nga signe force alors wax nga tam ne buñ lay yune xaliss wala bu bëgg ñu yune xaliss nga osé mbokk dañ lay wax lo wax jox ma du deug wax jo xam deug sa ñew ko bañ boko bañ ñu ray la mo fa dé legui nak boba yow ndax soké wax dafa am ñu lay timu am dé manam fuñ doone sen lossement ba deuma fa waye lossement ba man xamna na jamm ne ko fa ndax dañu am ben kër buñ ma dalal sa waji suma nango leusement duma nango yob leusement ba jamone ko fa te lolou moko meuna am kep ku fa duggu bo waxe la fa nek dañ lay ray legui yow naka nga def modou beuri ci ñewat fi keur tos waaw legui nak man legui sama dom nday bi bama expliqué sama xel ñaaw ci mom xamna ne ki lamuy wax tut deug di te fekk sama telephone enregistré na ci lo xamanteni manam ku ci wax telephone li nga wax lepp dama koy deg ci lo wax ak ben xale bu jigen manam nako bu suba nga ñew fi di suba lañ ko représenté waaw suba dañuy togg ciébu yap bu neex légui après wax ba paré dal ta ici bam ma jaay ci biir bureau bi dégg na ñu woko ci kaw félicité ko ñi diko teggal mi fecc gaay na mom lañ annoncé mom dañ ko yëkëti tay quoi mais man ma ngi mel ko ci déggu dara légui dañ ñu wax baatu france yo xamanteni man ma ngi mel ko ci xam dara mais lepp ma ngi for waaw légui nak mané wa ba légui mané xaruma da sooy pexi légui waji nañu légui kay nañ bay légui dagal nañ la ticket bo xamné après bu ngone dañ fay dem ticket bi 10000 la manako man mo wax soxna nako yow bal ma dagal ticket doma tagu mané mo fi liñ tagu amu fi manako am mané manako mané manawuma xaliss amu xaliss bu ngoko fay ñu ne ma grawut amu ben problème xaliss bobu grawut man nañ la ko fayal man la waaw baana fekk lool bu 3ème suru maté ticket bobu muy wax gisumako kon way de xamna ticket bi la ndax ki bi la piece bi la wa local licence bu ma wara monter la legui man degg na lol yeb xamna lol yeb fayna sama telephone dugal sama poste mais yow localisation bi jotun lako defal non non jotun mako defal xarumako fa ndax 3ème jour bi dama fa nek 2 jours 3ème jour bi nga xamna xeyna ba wacc bo mo gontone rek lim mat legui yang ne keur gi nga nekkon wala fuñu dalal danaka dafa xaw doy war ci num mel nekke melokan ba legui recc bi ne xawa nek problème no def bu guen fofu ba jaar bi mali ñew senegal legui dal man sama pexey bop legui dama baye ba 2 heures jot ci beccak 2 jours la xey
la fa def 3ème jour bi ci beccé bañ waccé ay midi mo programmer sama lepp amna sama ben téléphone itel bu yaqku man ko fa ba da sé ko ñom boy genn boy dugg duñ bëgg nga genn ak téléphone ko rek bamay xey la programmer mu yobale sama téléphone bo fekk son soxna ci moko momone mu yobale téléphone bi fala ko brancher waji wax sawé nako est ce que téléphone sama branche duñ ko sacc mu non non kenn du ko sacc mo brancher ko fofu tek ko fa téléphone bobu mom la lañ tayalé bu baax man ko neub bama waccé nak lér rama tay ji damay quitté tan ñom nenañ ko daw buñ la jappé dañ lay ray man mom nañ ma ray moma gëna may jaay doomi jaamru wala may signé fofu lenen duma ko def légui nak ci la quitté ay 2 heures ma jog japp fagalé na la eh jolen jangi jonna ñu ne ki ñu réna way ki nante mais lam fa nekk yeb damay kaf di ré ak ñom men ku dara metti wul waye bama takké samay dal jël sama xaaliss duggal sama poste jël sama passeport jël sama dante duggal sama poste na lañ jog len bobu japp na julli ñaan ci yalla da di sango ñomi bañu préparation mu dugg sa legi mu dugg ci 12 bi jël sa legi na damay dem 12 la ko resi buntu bi tek sat legi tam mire bi jël la 12 bi bokolé am senguñ ko def ñu ko yara ci la tam mire bi wacc jaar ci ginaaw ci la daw nak ci bir deku becc ndax sé ko guddi la bëgg na ki dem mais guddi bo duggé ci bir da ngay gis bu re yow kuy xalaat nga bo deug te dé ci bir juroomi pongal ñu ngi tedd ci buntu neeg bi nga xamna ñi dañ lay garder mais lool yépp comprendre nako mais musum lañ ci wax dara gi nga bomo tamé mire bi dama def ni daw la tan ñu xamna ma ci 12 bi wala nekuma ci 12 bi sori na du sori ci bir dëkk dëkk bu nekk tali bu nekk penku xarfu la jaar suma dawé top yoonu ndaw yoonu mag na mom duma fa jaar ci fini yoonu mag mom dama ko arrêté yoonu ndaw yi lay top di dox di dem ba sori amna ay moto 3 roues ñi ngi taxi fofu ci ben ci tali bi fofu mo fay fa 100 francs mu yobul sori ci dëkk bi nekk gaay taro nañ ma dima wër ci dëkk bi mané waaw ay côté 19h bañ jullé non ba paré ma dem ba jub ben hôtel sama xel mayna ñom ñi ñom am hôtel yi xaaruma maytu hôtel bi si la dem nekk gaay dañoo def cercle wërma si la jot ben grand bo xamna xamina ko ni mo xol ko señ bi si la xol ko señ bi xol dal yi mais dafa sëgg téléphone rek na ni xamna ne ki mo wara japp ci téléphone bi mo wara wéx da nenañ la bo dawé dañ lay ray man légui man nañ ma ray wala ma rayanté ak ñom bu génn fa mu sëgg ci appareil ma xammi kanam gi gis nga dama mel lu koy rombu door ko mu daal appareil bi daanu mu ñëklandé mom mu ñëk ma ci appareil bi fa lañ nekké dikir man ak mom ma gisoo yémi sax gisoo yoroni sax suñu jappandé kon oko yi ma gis ni sa bir bi ni jappandi be ko def jappandi bi legui fekk mi ngi teyone ben appareil mom de mo wagn ci loxo bi mo bañ na duko baye mo deug ci loxo bi abise mako pou dole mo beuf ci sama loxo tank beug dam loxo mu sok baye appareil koku senegalais la koku senegalais la legui manko do appareil manko duggal ci ben ki manko duggal ci ben bâtiment bo xamne dañ ko tabax sañ ci guñ ko rek mais dañu rayé porte yi ni mi def ay volontaire fala jaar le appareil bi jam ko ci bir appareil mom doto wod ci fini waji fala ko wexi jeegu ko dal daw yu met ci bir dekk ay côté timis 22h mo dal di jaar non di dox 22h dekk mi nak mom ken xamnu dol jaadu 22h ma ngi daw ci bir hall bi daw na ba genn sorti dekk bi amatu mo fam fala munuma wax ñom france munuma wax ñom bambara te aussi bo fa togi dina jëm isbe police man na wax fekk japp la nga gëna sonu ba ñom ñu rélé lu nekk dara ndax dañ lay yagar sacc wala bandi wala lenen mané li dal dara jëru ko ay xaram dem yalla rek ko and yalla do dal légui si la dox bu gën dëkk lu bari légui ben miré ngi fofu miré bi dañ ko miré légui miré bi dañ ko miré bam do ay sirano non mané fi dal yakna fanan fi bu la fi jani maté nga dé wala bu ki lék la sax mo gën yow nga nekk di signé jaay doomi jawr wala ngay signé lenen mire bobu la djegi bos ndour ya fa nek bam bax mu teddu fa ko fa saway cham ci la dox ba siaga mané xar ma yegg mire bi ci pelu ci ginaaw mire bi bama ci pelu ci ginaaw mire bi demu ayat kursi amna graw gu maggu nek ne ndaysan mais bo beugé dé manam yoy sax doko tal mo teddu fo fa la teddu bobu set ak waxtu yu ma taxaw ci ron garab gu nga fam ci ron garab gi garab ga nga ne mire ba nga ni ci pegg yoon bi mais nak mire bi luma ci teddu tare ay 23 heures digna auto ñu ngi ni di jall buñ defé defan ni ma xamna ñi am nañ ko ñu sét waye man ma tadd ci gëna mire bi rek bama xey nak ci la yik ci ben garab gu mag nopp lu gëna dalu ba 11h bañ war ma sét bo retourner wat ma soga
jël yoonu bamako wi anduk lool yépp lekko nanu taloko bama démé dal ba ci bir dëkk lek na fa ben lek buñu wax lek bambar yo xoma to lañ ko wax xoma ben affaire bu wéx mi ngi and ak ñeex lool dal xamna lek na ko fofu ci bir dëkk ba après dëkk bobu ban dëkk la dëkk bi mu ngi tuddu Seko ben région la ci Mali région mag la ci Mali xana bon ay doomu sénégalais fan kessé fa né ndax amul aussi ay doomu maliens yu fa né doomu maliens da man da ñuma déggone ñi wax bambara ma yaakar ay maliens la ndax ñaar ko mu ci laaj sénégalais la wala département ñoro la dëkk wala ñor waaw ni ak la fa nek ci mbolo man manam mbolo mo fa nek rek kemal la kon ñu xawa gattal señ modou lan ngay wax ñi nga xamanteni ñoom instant bi ñu ngi fi ñakul ne ñu leen o ngir ñu dem région de sen mormo sénégalais yoyu ci jaay nga ko tuddé ñu mëna utiliser langage bobu ci ab entreprise bi ne sax existé wul dama na la ma ngi wol sama mor jeune yeb nak fi ta ay jeune ay xali ndaw ño fa ne ño xamne seen aduna yaquna 90 ans lañ lay signé lo nax la signé lo boko bo nango dang koy signé bo bañé ñi yow la nga signé ko force li mo fa nek sa doomu nday mo la yow wala sa xarit haqqan man gis na ko xamanteni ko tuddé doom la fa duggal ko xamne dafa xam ci mom confiance mu nek xaritam haqqan mu tuddé ko doom mom la fa nax bu duggal ko fa ño fa nek da ngay gis ñu fa yendo joy mais sa yow wala nga woy fi téléphone ño la ñuy ci jamm ñu ngi liggé ñew leen fi neexna lool nga mëna wax boko ko dé li mo fa nek mbolem sénégalais nak xamna sénégal yeewuguñ ci man dama rëcc man fiñ doon ni bo ma fay génné sama bakkan fi la ko tek rëcc ba dé ndax moma gënal loxone dund bo xamne kenn xamul dëkk ba mu lek neexu lekuñ defuñ dara buñ xeyé bo démé ben kayen bu ndaw lañ lay jëndal détourné la ci yoon julit gi nga nek dañ lay ci détourné dugal la ci ben relation bo xamne bëgguma ko tuddu légui dañ xey jëndal ben kayen bu ndaw ak big 100 francs na la kay nga commencé ni ngay commencé ki alifou mbawone fi non ngay commencé mbir mi fofa wax nañ tam ne da ngay bind sa touru papa bind sa touru ya ak sa famille ñi nga xam ñep 200 personnes lañ ci laaj sa touru famille man fekk na son ben way buñ mu koy bindal ma nga tok ñu koy bindal leen mu bind xalaat ba na mag ñuma xam jeexna gaay nako dara ñi nga xam ci mbedd mi bindal lan lañ jublu ci lolu son way yi luma wax manam koku yeguma fa way lama wax neena ma ndax touru yi yeb bes da na ñew sax copain fa nek nga ñal leen xaaliss lolu moy manam kon ni da nga dañuy set tour yi ak ñu xam téléphone ak ñi nga xamne kon sa commune nek bi le nga jall len 5000 wala 2000 lu way xam dugal la ko ni waye xamna ne tour yoy mom pour affaire door xeer mo door war mo fa ne ñom legi nenañ business bi door war la ndax lu fi nek ku fi wax dañ lay ray waaw amul ben sénégal bu ñëwé jigé fi dem bu fo wax la fa nek ku ko def ni lañ lay def ren bak wax nañ itam ne képp ku fa dem den sakku ci yow ñu fa tant de personnes six personnes bama démé ñu ma affaire bi deux produits la produit bu ñu jaay taali bi la ay dañ koy livrer produit bi mu ngi jugé ay indo ko muy jaar fi ñew port bi ñew ñu andi ko Mali légui ngeen livrer ko ci auto yi waaw auto yi nak da ngay téla xey 8 heures la wacc nangam ma xey suba ñi ñew wajina ma légui kam isbugé lan produit bu mu gëna leer produit bi légui yow bindal nañ la sa produit bindé nañ ko indo xoma indo mi ngi wara jaar ci Sénégal mi ngi wara ñew port bu Dakar ñi andi ko fi suba nga ci gëna suba nga ci jot mané lool xel na ngugo luñ bindé bitam rew mu wara ñew fi ni ci ñaari fan gëna xel na ngugo légui nak ñu na ma légui produit bi fuñ doon ni dañ lay koy wax pour muy leer jaaylu wuñ la xar jaaylu wuñ la bay jaaylu wuñ la fas nik lañ la jaaylo ak nopam ndaysan ba ben pal mo togo nak munema nik ngi nopam nuñ koy jaayé kana mom dañ lay jox nik ki dañ lay jox nik nga nak mom dam jaayé ko ñu la dédé naxal sa doomu nday lañ fi soxla wala sa xarit haqqan wala ñu ñew tok fi nga tayel lan 6 personnes yoy 2 personnes lañ lay ñëk wax bindal lako après nga dem bu sag ñu na la 6 personnes lay doon ndax yow de nga jaay sen jangum bonu yalla bu mu waxam sax mo fa ne man dama recc kor magal touba su suba suru magal gi ay 11h la ci kawla ñew semaine buma déparé fi dem ba bamako dem ba mané ñaari fan la fu tedd ci neeg ñaari fan luko moy yeb talib lay fanan ndax tak der yi duñu wërelu sax bay ci fi nga xamne fofu ngeen nek ngir saytu askan bi non mali bo xolé sen karang demu non sax wax deug yalla am sénégal bo genn sénégal nga xamne sénégal neex na amna karang amna lepp mali da ngay dox do dajek sax militaire wala police do dajek ñom ndax mali ali bi kenn xamu num tollu jaddu mali 3 fois senegal appé nako ndax ñu réseau bu ñékkon rek presque toll nañu senegal aval kenn xamu num tollu jaddu modou bon ñu ngi lay gërëm di la sant way cham ma ngi lay delo ziaru baaxa baax dañuy gërëm dañuy sant ndax sen roji bi
yalla dimbalé may la ay moto way yu baaxa yow ba ngay dem tagos papa de am de swabi fuma mossa dem ci aduna dama koy tagu mais kor dox me ndaw dañu tek sama badi loko waxon dama ñew nako ah papa man de dox na li dinga ñaanal mako xamna su mënako mali rek mëna ma dédét son tron dor bi demna ba sambandé mënako baye mourou mënako man dama fi ñewoon am lo bëgg légi mëna wa baxna mënako légui ma ngi dugg ci gall bi suma génné dana fi ñew mëna ma wa baxna ba légui jaaratuma fi mom te fuma mënt dem dana ko tagu kor ba may tagu dama neubu carrément la def neubu carrément la def la sama yaay ji ma ñew nako yaay mëna mako man de ma ngi ñibi at bo na ma ngi ñibi rek ñi japp na Touba nga jëm sama sagu mag bi nga xamne won dama ko neubon yeksi bu sax ci kër gi su yeksi rek nit ñi xam fum jëm sagu ñaar bama dem ñaar sag la fu yob ñaari sag amul ben mo ci top ñew ni li mo fa nek kep ko xamne yaang fay dem say wajur duñ nangu ta avir taxi avir xamna ay xerem neex yalla naqdi yalla lañ lay wax bo ñeuke yegg fi luñu neex sa ngeñu dox talal lañ xol ñu dox suuf terre bi liggey bi gaw te ñafa nek nak yalla wër na te yalla na yalla gëna wër senes bi yeb nak diwanu kaolak wala senegal sax lay wax sunu senegal nañu yew ni yewo guñ ndax ñu bari xamuñ lu fi ne bi man mako wax man ma fa dem def na fa 2 jours bamay dem dama len recc te buñ ma jappon dañ may ray waaw senegal yi fa nek nak wax deug yalla man suma xamul yene nuñ def ba ñib ci man mom wax deug yalla lool mom def na problème trop man ma ñu ci rek doy mais senegal yi fa nek ay responsable yo xamne dañu gis ñu tok di joy na man ma ngi bayyi sama jabar kër ga ma ngi bayyi sama yaay kër ga ma ngi bayyi li wara ma ngi bayyi li wara ma ngi bayyi li wara